asalaamaaleykum wa rahmatullah. maanaam puus-puus yooyu nga xam ne ñi mënta dox moom la ñu yor moom laa bëgg koo xam ne maay si jëwriñ nga wut ci benn andi ko fii ak koo xam ne bëgg nga cee bokk rek tam gannaaw lu baax la ñu dajale ko ñu jox ko ñi nga xam ne mënuñoo dox welo yi nag man gis naa ne bokkuñu man gis naa ci ay melo yu bari waaye nañ seet yi gën a baax nag gis naa ci yoo xam ne boo ci toogee say tànk daanaka du tege day lang mën naa jaar ci mën naa tegu sax ci suuf am na yoo xam ne itam boo ci toogee da ngay am na fooy teg say tànk yooyu nag moo gën a baax moom yooyu moom ku ko mën a wut moo gën ku ko mënta wut it beneen boobu mën a wut te muy bu baax rek bu bees rek nga wut ko maa ngi ñaanit nag kenn ku dégg wax ji xam ne lu baax rek lañ ci jublu liggéeyal ci yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa ak sëñ Muntaxa mi nga xam ne lu baax rek ko ñor itteem yëpp mooy lu baax naka jekk nag mu ngi ci ittewoo lu baax waaye nag dafa raw léegi bi mu doonee bi dafa rawati nag léegi bi nga xamee nag mooy Sëñ Tuubaa